Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen màggal leen warma di leen jox seen wàccuwaay nga xamante ne ñu ngi fii ci biir Touba Ngoye région de Diourbel département de Bambey arrondissement de Ngoye village de Touba Darou Minam Ngoye nga xamante ne bés ni ki tey di tombé ak le 28 décembre nga xamante ne Serigne Mamor Mbacke di xalifa Serigne Mourtada Mbacke nga xamante ne mooy ñëw fii nga xamante ne mooy Touba Ngoye di seet si mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci Al Azharu Touba Ngoye ñu fekk fi ki nga xamante ne nag mooy directeuru école bi di Oustaz Alioune Dione bu ko defee rek maanaam ñu wéyal liggéey bi nga xamante ne maanaam ku tedd ki yegg seegul kon Seydina Alioune ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar la jox sa wàccuwaay kon mën ngaa nuyu mbokki taalibe yi rek ñu ñëw ci laaj yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit ci mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi siyaara ñëpp di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf. waa jërëjëf Oustaz ñu ngi kontaan bu baax a baax ginnaaw bi nga nuyoo maanaam ñu doon laajte maanaam nan ngeen waajale bés bii tey. alhamdulilah bés bi de ñu ngi ko waajale rek comme ab dongo ni muy waajale ab sëriñam ci bu koy seet si waajale nañ ko ci teeroo ko alquranul karim ak xasiiday sëriñ Tuubaa yi tu tànk yi bañ xëyee ba léegi ñu ngi ci alquranul karim bi di teeru gan yi gan yu mag yooyu teeroo nañ ko ci yar ak i teggiin incha allahu taala noonu rek lañ bëgg mu doxe ba kere sëriñ bi ñëw ba ni muy dellu li nga xam ne mooy bernde yi rek mooy alquran bi ak bernde yi nga xam ne puyeen yeeg tineen yi xam naa dinañ ko aajowoo yëpp daal noppi nañ ngir defal lépp teraanga sëriñ bi waaw noonu rek lañ koy teeroo. waaw jërëjëf macha allah am na solo lool maanaam tey bésu tey bi lan ngeen ci yëg ndax mbégte mi daa mel ni kawe na lool ndax ba ñu xëyee ba léegi maanaam ñuy gis tuut tànk yi ñi nekk ci alxuraan bi ñi nekk ci xidma bi maanaam bésu tey bi lan ngeen ci yëg. bésub tey bi daa doon bés bu rëy mbégte mu rëy rëy lañ am ndax ne ci waar wi ba sa kilifa gi ne ci waar wi dem di la seet si loolu mbégte gënu kaa kawe am nañ ci mbégte mu kawe goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem sunu yëg-yëg ak sunu mbégte ci bés bi làmmiñ mënu kaa tudd xalima mënu kaa bind mbooleem ñi nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp a maase am mbégte mu rëy moomu ndax loolu ku mu seddul sa xol dara dootul sedd sa xol xanaa am mbégte mu rëy mu kawe rek lépp rek ñu def ko addiye Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh ndax lépp mooma lépp rek mooma. jërëjëf macha allah am na solo lool ci kàddu yi maanaam mbokk taalibe bi nga xamante ne moom nga àndal liggéey bi nga xamante ne mooy Al Azharu Touba Ngoye bi maanaam boo leen doon soññe tey ci maanaam ci ban côté nga leen di soññe. alhamdulilah mbokk yi day ñoom dañoo nekk ca waar wa dañoo nekk ca waar wa lool sax gën ma cee xër gën ma cee am ak yëg gën ma cee amuk bëgg ndax jàpp nañ ci daara ji jàpp goo xam ne man lot naa ci ndax bu fekkoon man ak man rek dara du sotti ndax man samam xel motut sama gis-gis guddul te ñoom loolu lépp xooluñu ko ci man jàpp nañ daara ji jàppale nañu parents yi jàppale nañu élèves yi ndax lu ñuy soññee ci ñoom daal gisuma ko xanaa ñaanal leen rek suñu borom yokk leen guddal seenu fan wéral seeni cër loolu rek mooy sunu yitte moom di leen ñaanal rek ndax ñu nga ca yoon wa daal ñu nga ca yoon ndax toujours ñu ngi def ay effort ngir école bi am ndam ci côté tabax bi ci côté niveau bi lépp ñu ngi ciy def ay jéego di ci def ay yëngu yoo xam ne lépp rek ndam rek lañ bëgg kon nag ñooñu wax dëgg fa yàlla gisuñu luñ leen di soññee lu dul ñaanal leen rek suñu borom yokk leen kattanal leen ba liñ yéene ci daara ji suñu borom defal leen ci ndam rawatina gone yi nga xam ne ñoo gën a ci daara ji def benn association boo xam ne lu organisation bi yëpp ci seen loxo lañ ko teg ka nekk ca bopp ba di al oustaz Modou Faye nga xam ne moo jiite étudiants yi mboolem étudiants yi nekk ci ICAB bu Touba
Modou Faye doomu Ngoy moo leen jiite ñu koy wax Modou Faye kon loolu association boobu muy Rabitatul Moustaribine ñoom lañ jox organisation bi kon ñu doxal ko doxal goo xam ne kawe na njort kon nag mboolem ñuy yëngu ci Azhar bi moo xam gone yi fi génn la moo xam ñi fi nekk actuellement moo xam ñi fiy jàngale dañ leen di ñaanal rek suñu borom yokk leen loolu rek mooy suñu diggante ak ñoom mooy ñaanal leen suñu borom yokk leen bu baax a baax a baax. waaw macha allah am na solo loolu kon dégg ngeen ni nga xamante ne moom la ko Oustaz Alioune Dione waxee kaddu yi macha allah tege na jaar na yoon mu mel ni ki dañoo nekk ci yeneen xidma yoo xamante ne maanaam day xaw a doy waar lool pour ñu téye leen fi kon maanaam dañuy gàttalaat foofu rek ba yeneen jamono yoo xamante ne incha allah ndax bés bi moom day doog a tàmbali. waaw day doog a tàmbali te ñu ngi ñaan ci doole sëriñ bi suñu borom defal ñu tawfeex kattanal ñu dooleel ñu ba tuwaarkal la daal waaw tuwaarkal la. kon kii nga xam ne moo la feete wetu càmmoñ mooy Baye Abdou Ngom mooy maggu daara ji doon koo xam ne ñun ci loxoom lañ dalle baasin ci lañ dalle alifun yàlla dogal mu ñëwaat ci daara ji ci zahir ni ñu nekk ñi jiite école bi waaye dañ ko jiite noonu ciw tur waaye kilifteef beeg lépp ci loxoom la nekk ndax mooy sunu kilifa ci lépp moo ñu jàngal itam man alamaka arfan wahid fa huwa mawlaak dañoo wax ne ku la xamal benn araf mooy sa kilifa nga nangu ak nga bañ jëmm ji nag lu mu wax ci daara ji lu wér la ndax ci loxoom lañ tàmbalee ci loxoom lañ xàmmee sunu njëlbeenu xam ci diine ci loxoom la ko sunu borom jaarale kon nag bu ñëwee fegoog ñun plateau bi day yell ñu présenté leen ko bu ko defee ngeen am ay laaj yu ngeen joyal ci moom bu ko defee dina mën a leeral lu bëree bari loo xam ne dana nekk na ci école bi xëy na man xawma ko woon wala fàtte naa ko mu fàttali ko mbooloo mi jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf comme maanaam ni ko Oustaz Alioune Dione waxee macha allah am na solo lool kon ñu nuyu suñu baay Abdoulaye Ngom comme ni ko Oustaz waxee dégg nga ko noonu maanaam bésub tey bi maanaam lan la def ci yow suñu baay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant di leen nuyu di leen gërëm ci teeru bu rafet bi nga xam ne moom la ñu déggmal di teeru suñu gan bu tedd bi nga xam ne mooy Serigne Mamor Mbacké nga xam ne tey mooy jawrin bi jiite al Azhar ginnaaw waajuram bu tedd ba a Cheikh Mourtada Mbacké bés bi nag bés bu màgg la bés bu rëy la ci nun ndax yàkkamti woon nañ ko pour mu ñëw siyaare pour mu ñëw seet si école bi nga xam ne al Azhar la ki doon wax ak yéen léegi mooy mudir bi mooy ki nga xam ne moo jiite école bi comme nim leen ko waxe di xale boo xam ne xale bu yaru xale bu am teggin li mu wax rek doyoon na ay seere ci bés bi moo tax liñ ci yokk rek mooy ñu ngi sant yàlla ginnaaw bi sëñ Mamor demee ba xelam ñëw ci école bi muy war a ñëw seet ci école bi ñu ngi kontaan bu baax di ko dalal jàmm di dalal ñëpp gan yëpp ñu ngi leen di dalal ci jàmm ak salaam incha allah. waaw jërëjëf suñu baay kaddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax maanaam ñu ñëwaat ci ay laaj rek comme ni nga xamante ne noonu la ko Oustaz Alioune Dione waxee mu ne maanaam araf bi njëkk a dugg ci boppam maanaam yow yaa ko ci njëkk a def ba tey jii nii fi mu toll nii suñu borom dogal araf booba nga xamante ne moom nga def ci moom suñu borom barkeelal ko tey ba maanaam tey mu taxawoo bés bi nga xamante ne mooy Serigne Mamor Mbacké di fi ñëw maanaam tey jii lan nga yëg. kontaante bu mag a mag a mag a mag kontaante bu mag a mag a mag jiite bi mu jiite école bi sax def maa gën a ekkati ndax bu ma ko jàngaloon te amu ci benn bunt kon du ma am ndam waaye nag ndam lu rëy la ci man kontaante bu mag a mag la am ci moom ndax nekkoon na xale bu am jom xale bu bog njàng moo tax itam yàlla def na ko ba mu dellusiwaat fii la jànge nim la ko waxe maa ko dalal fii jàngal ko ba mu jàll Bambey jóge foofa jàll Ndaam jóge foofa ba nekkaat oustaz fii ba mu nekk directeur bi kon loolu ndam lu rëy la dafa mel ni man maay directeur bi ndax kilifteen bi yëpp man la ko jox waaw fàttewul dembe moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm
bu baax a baax ndax am na fu ma nekkoon di fa jàngale waaye moo ma fa jëlee indi ma ci école bi mu ne fokk ma ñëw jàppale leen kon nag wax dëgg fàttewul Dembe moo tax ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal bu baax a baax. waaw jërëjëf am na solo lool comme ni nga ko waxee rek ndax maanaam dafa génn ba am jàngi wuti xam-xam ba suñu borom dogal la mu doon sàkk suñu borom defal ko mu wëlbati ko ñëw fii nga xamante ne mooy Touba Ngoye di fi xamle maanaam la nga xamante ne moom la wuti woon ñëw di ko xamle tout tànk yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ñu gis nag ne maanaam Touba Ngoye daanaka maanaam jàngalekat jégaane wuñ ko ndax ñi fi nekk ñëpp maanaam ñu ci bëri ci biir école bi la ñu génne dem ba dellusiwaat nekk ci biir école bi di fi jàngale maanaam loolu maanaam lan moo ko waral. boo gisee loolu école bi dafa yàgg dañ ko yàgg a ubbi école bi dafa yàgg ñu ngi ko sos 1972 xam nga ne booba ak léegi yàgg na kon moo tax ay téeméeri ustaas ñoo fi jànge boo gisee képp ku dem dellusiwaat di fi jàngale ustaas yi fi jàng yëpp sax mënuñ fee jàngale ndax ay ni ma la ko waxee rek ay téeméeri ustaas ñoo gën ci école bi kon école cosaan la école la boo xam ne école bu mag a mag la école bu yàgg la itam 72 ak léegi yàgg na loolu daal moo tax ñi fiy jàngale yëpp daanaka fii lañ jànge waaw jërëjëf comme ni nga xamante ne moom la ko sànq xale doon waxee suñu baay Abdoulaye Ngom mi nga xamante ne moom lañ jàkkaarloon nii ñu dégg kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkatiwaat kon bu ko defee rek maanaam dañuy wàccee foofu suñu kaddu ndax maanaam mbir mi moom day doog a tàmbali ñu fas yéene jëm ci li nga xamante ne mooy ku tedd ki di fi yegg si teeru ko ak maanaam gan yi ni ñu leen di dalalee ak maanaam waañ wi ak xidma gi kon ñu ngi wàccee foofu suñu kaddu. maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaan yàlla sama nuyoo fekk leen ci jàmm maa ngi jiital sama nuyoo ci gan gu tedd gi nga xam ne yàlla nu ko jagleel tey muy xéewal bu rëy ci ñun di ko sant di ko gërëm di ko jéglu coono yi alhamdulilah maa ngi sant góor ñi di sant jigéen ñi gan ñi ak dëkkandoo yi mag ñi ak ndaw ñi yëpp gërëm ñaan yëpp sant naa ñëpp ci kaddu waa réew mi yëpp nag ndax lii day loo xam ne mbetteel la ci ñun mosuñu koo foog waaye alhamdulilah rabbil alamina Serigne Mamor jërëjëf lii lépp sa waajur bu baax la Sëñ Murtala Mbàkke moo ko fi jëmbat waaye suuxat nga ko bu baax a baax njëmbat li gooyut jërëjëf Mbàkke njëmbat li gooyut jërëjëf Mbàkke nun de sant nañu baax jàngu bii de bañu ko fi samp ñi fi nekk tey di fi jàngale taxawaay bu rafet bii boobu ay tuut tànk lañu motuñu sax a dal école fii lañ dale école fii la ñuy jànge fii la ñu xamee lépp ba fii la ñuy jàngalee kon alhamdulilah rabbil alamin sant nañu bu baax a baax sant Sëñ Murtala bu baax a baax defar na Ngoye ba fi école bii nekkul ku mos a bëgg a jànglu alxuraan li nga jaar lu mot ñeenti yoon dem fii dem fa soog a dajale ñaar ak ñett ñu la jàngal alxuraan Mbàkke balay sax ba fi école bi sampé ba léegi kër goo dugg ña mën a wàcc alxuraan ñu nga sa biir kër ga li kalaat fi nekk bari doomu réew yee koy jàngale kon jërëjëf Mbàkke Sëñ Murtala nag liñ koy ñaanal mooy yàlla rek moo ko mën a fay keneen amul payam ndax njaboot gu toll nii li nga gis fii ak yeneen réew yamu nekk kon kooku kenn mënu koo fay te lépp alxuraan la kon yàlla na ko bur yàlla fay yoolub alxuraan fay ko ñoom fa fekk ñëpp ak ñun ñu ko waaj a fekki fay ko it njabootam gi des ci ginnaaw ak taalibe yi ak dëggandoo ki ak julit ñëpp nag yàlla mën na loolu yàlla na ko def ci barke Sëñ Murtala Mbàkke alhamdulilah rabbil alamin nii nga xam nag ne ñoo nekk fii seeru ko bii seen taxawaay rafet na xale yu baax lañu yaafusuñu nii ñu taxawee taxawaay bii bi école bi mel nii nag
noonu la ñu taxawee jumaa jee bi alhamdulilah rabbil alamin raase na ñu ngi koy julli benn ngay tam di dégg ay jooroor lépp ci njaboot gi Mbacké balay sa ñu lay ñaan nga ñaanal réew mi xiwal bu sax dak te xiir njaboot gi nag ci ñuy jaamu yàlla jaamu sëñ Touba jërëjëf Mbacké loolu rek laa doon wax dama mën da wax damay bañ wax lu ëpp sant naa daal gërëm nañu sant yàlla bu baax jërëjëf Cheikh Jibril Ngom yow it jërëjëf Ngom sa taxawaay ci dëkk bi rafet na kii mooy adjoint sunu sous-préfet ci dëkk bi la bokk ci dëkk bi lay liggéeyee moom it ni école yu arabe bi rek la mel fii jërëjëf tubaarkalla. Mouride Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh